na ko réseau bi yaay ki ko yore kaay leen ñu dem abonné. ma ne nga kii nu mu tudd salaatu teewal leen seen soxla yi ñu di yeesal si tarixa tijaan yéen ñëpp ngeen yeesalaale su ko defee mu yéene ko ñu ngi sant yàlla ci bés yi yàlla mun a am na bés yoo xam ne ay nafaxaat ilaahi yi dafay bëgg ay bëgg ci yàlla ay may ci yàlla dafay ñëw bés yooyu ñu bëri si la ñuy texee dootuñ yàlla dootuñu xool dara ñu ngi am njort gu rafet bu baax ne bés bi si la bokk tey mu tombeeg bési àjjuma tombeeg ziar Maolana Cheikh Ibrahim te ziare bii lu ko waral dara waralu ko lu mooy yàlla rek ay mag yu ànd na bàyyi gis ne dafa war te ziara yokku la bàyyi mu ne ziara mooy ziyaadat da ngay yokk mu ne boo yokkee sax da ngay mujj nekk sang da ngeen am ziyaadat kon ngeen ñëw fekkee si ko xéewal la du ku nekk mën a ñëw fekkee ziara ñëpp a ngi fekkee gàmmu waaye ziara bi taalibe ko moom ñun taalibe ñoo moom ziara bi parce que si la ñuy yokkoo si zahir si la ñuy yokkoo si baatin képp ku ñëw si ziara Baay Ñas neex na xam di nga yokk bu njëkk ba dañu bu ñu ziara Baay saaño la ñun bay ak suuna ñu bay saaño moo gën a for suuna bu ñu ziar si Baay du ñu indi saaño suuna la ñuy indi waaye danañ ba saaño moom donte bañ di ziar si Baay raaf na dootoo gisati presque day suuna rek ngay gis léegi loolu mooy barke ziara Baay Ñas ku la gën a mën a joxe si ziara Baay moo la gën a barke moo la gën a barke njaboot moo tax maa ne di ndokkee si bés ziara bi nga xam ne daje nañ ci di ñaan yàlla lépp lu fi yàlla di wàcc si ay xéwal yàlla nañ si am ba doyal waaye lépp lu fi wàcc si ay natt yàlla nañu sori ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaa tarixa tijaan yeesal bi dina yomb dañu leen fàttali charte yi rek dootoo ko bàyyi ba ni ngay dee sa giir dund dootoo ziar beneen wàllu yàlla bu dul taalibe bi tijaan wàllu yàlla bu dund ba dee moo si am nag tarixa tijaan mooy tarixa bi gën tarixa yi Cheikh Tijaan moo gën sëriñu jamono ci loolu amul werante moo tax boo amee koo xamante ni moo gën ci lépp moo doo ko booleeg leneen moo tax doo ko booleeg dara doy na rek ne karaama rek ne Maolana Cheikh Ibrahim tarixa tijaan si la tënk woon loolu doy na si karaama waxumaak ñoom Seydi Hadji Malick ñoom maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ponkal yooyu yëpp bokk si tarixa tijaan kon tarixa tijaan war nga xool mooy lan du ko neex mu jël ko nag yàlla mooy jagleel ku ko neex mu dugal si tarixa tijaan nit mën nga nekk doomu Cheikh Tijaan te doo doon taalibe tijaan zaalika fadlullah yu'tiihi man yashaa yàllaa koy jox ko neex rek kon charte yi ñett yooyu la moo lay tënk si tarixa tijaan ku dox si tarixa tijaan ñett yi moo la si dox boo ko xasee jël dootoo ko bàyyi ba ni nga dee sa giir dund dootoo ziyaare beneen wàllu yàlla bu dul tijaan bu dund ba bu dee bay si am nag ziyaare bu la yokk ci yàlla la ñu wax waaye nii dañuy jaawale dangay gis koo xamante ni ay xarafu fa lay def ay xaatim ta na nekk chrétien na nekk leneen waaye yàlla may na ko si mun am si mbóot demal ci moom mu defaral la waaye bokk tak nga dem ziyaara ji ko te yàlla tax bokkut dootoo jël ci beneen wéru di ko boole beneen tarixa beneen dootoo ko boole beneen tarixa dégg ngeen ñett yi mooy farata yi nga xam ne ku doon taalibe tijaan moo la si tënk li ñu war a njëkkee nag mu jël ko mooy julli te koy jël képp ku dul julli ne tarixa taalibe tijaan nga waxoo dëgg doo julli safar jullit moom ñu ngi ko xamee koy julli rek waaye ku dul julli na julli nga doo jullit yàlla bu doomu aadama ji dee li muy njëkk a xisaab si moom mooy julli yi bu julli yi baaxee mu ne bu leen ko toppat dara bàyyi leen ko mu dem taxe na waaye bu julli yi baaxut mu topp lu nekk mu wër ko si yow te yàlla ku muy xisaab rek mbugal la yal yàlla musal barkeel ñi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarixa baa ngi nii seen borom kër yi na ngeen leen jàpp téye leen te yàlla tax dëgg seen ndigal bàyyi seen tere yi ba mooy nag ñu digaleen loo xam ne neexul yàlla yonent lu alxuraan moo ko wax bu la sa waajur digalee lu neexul yàlla yonent bi alxuraan mu ne bu leen topp si loolu waaye lu dul loolu nag moom nag leen dégg waaye lépp loo xam te neexul yàlla yonent moom bu leen leen si topp yéen a ngi dégg fu ngeen fekk jullit wàcce leen ko wàcc waayam bu leen lor jullit seen loxo bu leen lor jullit seen làmmiñ bu leen lor jullit seen pexe jullit bu ngeen gis rek na ngeen ko wàcce wàcc waayam fu ngeen fekk taalibe tijaan comme yéen na ngeen ko def comme seen bopp amul waa kër Baay Ñas la amul waa kër Seydi Hadji Malick la amul waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall la
taalibe Tijaan Cheikh Tijaan dafa bëri ay taalibe am na lu ñuy ooyee Siyeen mooy waa Tiwaawan am na lu ñuy ooyee Ñaseen mooy waa Kër Baay Ñas am na lu ñuy ooyee Taaleen mooy waa Kër Fuuta Taal demet ba mu jeex yaa ngi dégg waaye taalibe Tijaan moom Cheikh Tijaan mooy sëriñ bi jeex na amul keneen fu ngeen fekk taalibe Tijaan def leen comme seen bopp fu ngeen fekk mu xaddamu Cheikh Tijaan yi amul kii mu xaddam waa Kër Baay la wala feneen la def leen comme Cheikh Tijaan radiyallaahu anhu xool leen comme Cheikh Tijaan màggaleen ko jox leen ko cër bi moom bu leen wax doomu aadama lu ñaaw fu ngeen fekk ñu wax doomu aadama lu ñaaw jóg leen bu leen fa toog taalibe Cheikh Tijaan dëgg-dëgg jikko yi la yore dégg ngeen charte yi bisimilah bi Cheikh Ibrahima هديت لمولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم نيابة عن شيخ تيان آمين يا رب. قلت لنا شيخ تيان في ياسر من تاريخه من ياسر ما نكتب عبد العزيز نجاي ما نكتب الشيخ باي تونس ndigal li tax ma mun nee na yeesal maa ngi ko jëlee Cheikh Baye Tuuti Ñas tarixa na maa ngi ko jëlee si góor gu ñu Alaay Cheikh Ndaw maa ngi Seyda Umu Xayri nii ñoo bokk sëriñ mooy sama mag ci biir kër Baye Cheikh Ndaw mooy sama sëriñ bi sama yaay sama lépp kon ñu ngi koy ndokkeel Seyda Aysata ñu ngi leen di ndokkeel yal na yàlla barkeel leen barkeel seen njaboot yi yàlla bu ngeen rëcc lu ngeen jël tarixa bi yàlla ngeen rëcc lu ngeen ko yéex a yeesale lépp lu ngeen ci wéde yal na ko yàlla nangu wér yàllaa ko yore yal na yàlla ba bël wér si yéen ba bël wërsëg ci yéen barkeel seen njaboot yi si zaara ci baati asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu allahumma salli ala sayyidina ñu na ko recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné